Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu di leen ziar yéen chers téléspectateurs Baolcom internet yi aussi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen dalal seen biir émission waajal tabaski laata loolu comme niñ koy defee à chaque fois ñu ngi nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi nekk ci réew mi di leen ziar bu baax di sàkku si ñoom ñaan aussi di leen ñaanal bu baax fan bu gudd bu ànd ak wér di nuyu ñu nekk ci hôpitaux yi également ñuy caabi féete ginnaaw aussi duñ leen fàtte benn yoon ñoom itam ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax tey nag ñu ngi fii ci Touba Ndiéndé Couture ñëw seet si ki nga xamante ni moo di Serigne Fall lépp ci wàccaayu tabaski bi laata ñuy fuus ci waxtaan bi dañ koy bàyyi ñu nuyoo ak mbokk téléspectateur Serigne ñu ngi lay nuyu bu baax di la dalal fii si Baolcom. waaw soxna si maa ngi leen di nuyu te di leen ziare. di ziare kàggu di la ziare bu baax ziare waa Baolcom yëpp. di ziare sama client yi yëpp maa ngi leen di ziare leen nuyu di leen massa coono ci tabaski bi ñu nekk vraiment it encore ñu jël seeni tissu indil ñu di leen defaral ñu leen di bëgg ñawal ñaw yi rafet daal ñu ngi di ziare bu baax daal di ziare ñëpp nag. macha allah am na solo bu baax a baax bu ko defee nag ñu daal di dugg ci waxtaan bi Serigne. ñu wax mode tabaski waxtaanee li nga xamante ni moo di tissu yi ak tendance yi tey boo ñu doon wax tabaski bi yan ñooy tendance ak yan tissu yi moo gën a fës ci tabaski 2024 bi. tabaski yi moom soxna yi tissu yi moom parce que tissu moo xew dikir yi moo xew. ak bazin. comme jesner à part loolu yére góor yi filafil indien bi ak filafil aada bi ak filafil jesner encore moom it xew na quoi. waaw ak super 100 anglais. super 100 anglais waaw ci yére góor yi quoi mais bu dee yére jigéen ñi moom. tissu fi ñu toll moo gën a xew quoi tissu ak jëppër yi moom. macha allah waaw moo gën a xew moom instant bi mooy tendance ko tabaski bi quoi ni ko moom ñu tabaski. d'accord kon mën nañu wax ne kon ren lafiya yi bariwul. non lafiya yi bari na mais tissu ñoo gën a bari quoi ni ko tissu moom. tissu moo gën a xew daal waaw moo gën a xew moom vraiment. brode yi aussi gis nañ ne mu ngi kii mais je pense que moom it taxu koo bari noonu comme lafiya yi rek. waaw non brode yi taxu koo bari am na quoi mais taxu koo bari cotonnage bi am na mais taxu koo bari tissu daal ak lafiya yi mbasin bu dee góor ñi moom filafil yi leen gën a xewal quoi instant bii di ko ñëw ay grand boubou ay demi saison. waaye ni ko fi ñu toll moom leen gën a xewal daal ni ko leen gën a xewal. ak mbasin encore ni ko ak mbasin. mbasin aussi xew na waaw mbasin it xew na quoi trop mbasin moom du xew yi quoi. non mbasin du xew yi mooy jesner moom mooy chaque jour dañuy nekk tendance. waaw loolu la. loolu la waaw léegi buñ duggee ci yi nga xamante ni comme que waxtaane nañ ci si léegi danga ñuy wax yan modèle ñoo génn genre maa ngi fi gis ñu naan jomaay bi. waaw jomaay bi moo nekk nii. waaw bi mooy jomaay bi mooy jomaay son excellence monsieur le président. waaw 3 pièces la quoi. d'accord dafay def grand boobu mu nekk demi saison. ok après nga liggéeyal ko beneen yére ci biir quoi. pantalon bu mu ci biir. encore defaat nañ ci beneen quoi. beneen façon ok. defaat nañ ci beneen façon. bi noir la. noir la. waaw ñu def ko ak broderie ordinateur quoi. ni ko broderie ordinateur jiital bi moom moo nekk nii encore moom it. waaw jomaay moom instant bi moom monsieur le président moom. daa mel ni mooy tendance de non mooy tendance moom jàppale na tailleur yi parce que gars yi waaw ñu ngi sol modèle yi mu modèle mi rek. macha allah te dafa rafet aussi bi ñu ngi def bulaam bi quoi. gis nga ko ñu ngi ko ñëwee moom it ak ordinateur quoi ni ko ordinateur ñu ngi ko defee moom. léegi ordinateur bi moom daa mi ne la wala genre da ngeen koy jënd def ko ci wala. non daa mi ne la machine la quoi ni ko machine la. waaw machine la quoi ni ko machine la. moom mooy liggéey design bi quoi ni ko moom moo koy liggéey. waaw moo koy liggéey waaw. macha allah macha allah bi comme ni ma la doon wax léegi. super 100 yi. bi super 100 kii bi la quoi anglais bi. moo nekk nii waaw ñu def ci 3 quarts travaillé ko fii. dugal bouton bi def ko en simple mu rafet quoi moom it gis nga ko góor ñi dañ ko xewal moom. dañ ko xewal fii jesner la. waaw moom ñu def ci grand boubou. waaw moom it daami nga baat bi nii. xam nga dawal benn couture encore def finition ba mu wàcc ci suuf quoi. c'est que grand boubou la mooy biir. 3 pièces mbasin la quoi. grand boubou góor la. gis nga ko mbasin la moom.
bii basin bu Getzner. waaw contre Getzner bi. contre Getzner waaw gis nga ko mooy ñu defar ko ba mu rafet mooy. macha allah rafet na. vraiment gars yi ñu ngi ñawlu rafet. macha allah waaw biit encore ñu ngi ko ñëwee ak soit Paris bi. ok waaw ak tissu bi waaw créé ko. d'accord waaw ni ko créé ko ba mu rafet moom. ni ko ba mu nice quoi. moom robe la wala waaw non robe la moom. mu mel ni robe la ci gën a gis de. waaw robe waaw même bii. kii boo ko kii bii filaafil indien bi la quoi. mooy indien bi ma la doon wax nii. waaw moo nekk nii ci bële bi. non bii filaafil anglais bi. ak indien bi. waaw bii anglais la bii indien la quoi. moom ñu travaillé ko ak 217. brin bi ak poche bi quoi. bii 217 waaw bii 217 la encore modèle bi. moo nekkaat ni indien la moom it. waaw ñu defaat modèle bi moom it travaillé poche bi. ak braquette bi ni ko ak braquette bi. modèle rafet na. waaw non rafet na moom. rafet na tubaab waaw léegi comme li ma doon wax ci tissu yi. tissu gis nga bi robe la quoi. waaw ñu ñëw ko robe di jël forme. waaw travaillé kii travaillé waaw garniture bi nii defaare ko ci baat bi. ginnaaw gi ñu laase ko quoi. d'accord. kon ren daal dañ leen robe mooy tendance. bi brodé cotonnage bi la. bi brodé cotonnage bi la. moom robe la ñu travaillé kii bi blouse bi. waaw ñu travaillé ko ba mu rafet encore moom it waaw ñu travaillé ko ba mu rafet. kon mën nañu wax ne jigéen ñi instant yi robe mooy tendance. waaw non robe waaw jigéen ñi moom robe mooy tendance. lii basin la quoi. yooyu grand boobu la moom it ak 217. ni comme basin la moom. waaw ni comme 217 quoi. d'accord. biit encore biit basin la. waaw ak ñu ñëwee ko ak 217. moom it encore waaw. d'accord. biit tissu góor la quoi. coton la quoi. waaw cotonnage bi la quoi. xam nga tissu góor dafa am cotonnage bi. moom it ñu travaillé ko ak broderie à main quoi. ni ko broderie à main. broderie à main la. waaw bii broderie à main lañ ko travaillé. dafa ay bouton décor ko mu daal di génn quoi ni ko mu daal di génn encore. waaw. léegi su ñëwee ci bii moom bii deux coups la basin. bii basin waaw ñu naan ko turki turki njaare bi. waaw ñaari baat la ci biir am fil bouton bi. waaw moom it noonu lañ ko ñëwee quoi. d'accord bi tissu la quoi. waaw ñu ngi travaillé robe la. ñu travaillé ak soie Paris bi. waaw def ko ci kanam waaw ak garniture bi quoi ñu ko garniture bi. waaw vraiment affaire yi daal. mu ngi nice daal waaw mu ngi nice encore bii. moom it tissu góor la quoi. bii super 100 aada bi la aada. super 100 aada. waaw bii mooy super 100 aada ma def ko ak simple 2 poches yi quoi moom dafa xew. waaw ak masse poignée encore moom it ñu ko ak waaw. bii turki njaareem du simple bi la quoi. bi différence am ak bële mooy bii dañ koo daamine bii kenn daamine wu ko. bii moom simple la moom ni ko simple la moom dafa yiw ba pare civilisé quoi ni ko civilisé. waaw. d'accord léegi bu ñu ñëwee ci robe yi également. gis nañ ne robe yi aussi yi je pense que tissu la. waaw robe bi tissu la. moom vert la. après moom it ma travaillé soit Paris bi. laa def ci kanam bi quoi. travail ak garniture. ak garniture waaw bii moom jippir la. vert bi jippir la. d'accord moom soit Paris moo nekk ci kanam. blanc moo nekk de. waaw blanc moo nekk. c'est la même chose ñaari tissu yi benn. waaw benn la quoi ni ko benn la. macha allah am na solo bu baax. léegi dama gis fii jigéen ñi aussi day mel dañoo xewalaat daami na comme bu noir bi nga ma woon sànq. waaw non ñëwaat na daamine jigéen yi ñëwaat na. am na fi basin yu bëri fii ci ginnaaw. basin yu bëri am na ay daamine jigéen yi ñëwaat na quoi. non macha allah daamine moom du xewi. lu waaye man di wax loo mën di def daamine moom. du xewi quoi moom loolu moom basin ñoo yem ak borode. waaw ñoom duñ xewi nit ñi duñ xewi quoi. léegi sa façon robe yi boo xoolee yëpp ñoo xaw a niroo modèle bi nan la tudd. modèle bi waaw modèle bi nag. kii robe bu jël taille waaw robe bu jël forme la. d'accord bu ko defee da ngay kubaale. traîne gi ci ginnaaw quoi. so day jël forme. ok du am fente. non du am fente mais traîne bi ngay kiyal quoi. da ngay def traîne bi simple rek waaw traîne bi simple rek. d'accord après robe bi jël forme quoi day jël forme. waaw ok am na yu am fermeture yi laase. waaw am na yu am fermeture am yoo xamul laas comme bi ma la wanal nii léegi tissué. boobu laase la am quoi. waaw comme bii nii waaw bii. waaw bii dañoo laas si ginnaaw yi. dama ko paqueté mais ginnaaw yi dañ ko laase quoi. waaw ñu ko dañ ko laase. macha allah ñu ko macha allah am na solo bu baax a baax mu mel ni gis ngeen li nga xamante ne nii
présenté na ko surtout ngeen sóoraale bu baax yéen tailleur yi tàngoor bi yi c'est très important yi baax na aussi nooy na si yaram aussi tissu yi tamit taxu koo tàng non tissu taxu koo tàng te tàkk na aussi waaw tàkk na ñaw yi aussi jaar na soit par bi ñu ko doublure encore dafa am coton ak nylon mais nylon bi ak coton bi dafay neex pas ak soie yi fi aman daal ñu koy pas soie yi fi aman waaw bu njëkk ba da nga daan ragal waaw da nga daan ragal ndax tàngoor bi quoi mais bi moom soie Paris bi la moom soie Paris bi la waaw original day sedd quoi ni ko day sedd ni ko day sedd ça se voit kay voilà mu nga non macha allah am na solo bu baax a baax li ñu présenté ci tissu yi modèle yi gis ngeen ko ça varie entre gis ngeen góor ñi ak jigéen ñi daamina yi fii garniture aussi si robe bi macha allah rafet na trop mais tey boo ñu doon wax tabaski bi yan difficulté ngeen si jànkonteel yéen tailleur yi loolu lan lay doon. waa difficulté bi ñu ci jànkonte day muy neex na naqari na parce que métier moom boo demee ba préféré ni métier bii laa bëgg moom maanaam ci bëgg ci maanaam dina am naqari dina am bànneex mais nag bànneex bi muy ëpp quoi ndax yaa ko préféré ba bëgg ko moom lu mu ci man di doon it après yow waa da ngay continuer rek xam ni loolu la yàlla dogal ci sa yaa ko tànn daal moom lu mu tànn lu nekk rek dina ci gis lu neex dina gis lu naqari mais nag vraiment neex na naqari na daal ñu ko neex na naqari na daal mais macha allah daal waaw coono bànneex la daal parce que dafa nekk loo xam lu nu bëgg la daal ne ko lu nu bëgg la moo tax it coono bi maanaam buñ koy yéegi du métti yenn métti ndax bëgg bi quoi ni ko ndax bëgg bi moo tax ni ko bëgg bi quoi waaw léegi nañ bëggoon a xam ndax instant yi gaa yaa ngi ñëw ba tey wala arrêté nga. non arrêté la ndax fi ñu toll ñu ko arrêté nan la ndax it affaire yi booy jël da ngay jël loo mën a ñëw quoi. mais nag bu fekkee nag sunu ancien client yi nga xam ne ñoom guddi bëccëg noor nawet yëpp moom. fi la ñuy ñëw te pare buñ parce que affaire bi léeg-léeg nga gis ñu gaaw jekk. ñoo xam ne si jékkagul yëpp te nga yàgg ak ñoom dañ leen di sóoraale quoi mais sant bi moom arrêté nan moom ni ko arrêté na lu ma bëgg daal li fi nekk ñu fexe koo ñëw fii 14 jours yi des quoi waaw yàlla jàppale ñu xam nga may nu kartan dëgëral nu daal ak téyër yëpp nag waaw ni ko téyër fu téyër nekk rek di nas ko sa góor jigéen mag ndaw yëpp daal ak ñëpp personnel yëpp daal ñëpp yàlla may leen wér ak wér la ñu eggale ci jàmm ak salaam quoi ak xéewal yu bëri nag amin incha allah am na solo bu baax a baax léegi laataa ñoo tàggatoo rek dañuy bëgg a xam ndax est-ce que parfois dina la arrivé nga téye ñaw jàmbur genre pareegul wala xeet yooyu noonu daal ndax loolu mës na la dal wala ndax li mu lay faral di dal bàyyi na waaw noonu loolu damay dal moom loolu damay dal parce que jaam ak pexe mais yàlla ak dogalam parce que léeg-léeg nga ni lii su ma sañan parce que képp ku xotti rek day bëgg sol ñawam ni ko sol ñawam te gis ki xotti dem xotti t-shirt di ko indi fay la wala mu avance la xaalisam kooku bu sañan yow mii téyër boo sañan sax doo ko tardeel mais defaat léeg-léegi comme li ma la wax la ñaw dafa bëri ay difficulté mën nga xëy léeg-léeg courant bi fay coupé waaw nga teg programme bi yaakaar da nga koy ñëw courant coupé wala léeg-léeg nga am ay empêchement parce que nit it dafa am yoo xam ne léeg-léegi mu am yu bokk ci moom yoo xam ne dara mën na xew xam nga te loolu il faut nga dem fa daal ni ko il faut nga dem fa jafe-jafe yooyu ak ko doon koy kii mais dañuy am tardement mais nag ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax nag moom ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax a baax daal ñu ko ñu ciy góorgóorlu bu baax macha allah am na solo bu baax a baax kon nag ñoo ko gisandoo di kontaan bu baax a baax toogoo ak yow nga présenté ñu sa ay modèle macha allah mu nekk ay modèles yu rafet yu tendance aussi yu normal ñaw yi jaar na yoon di am mbégte ak contentement bu baax a baax di sa secrétaire bi Astou Ndiaye ñu koy nuyu bu baax ak personnel bi yëpp di leen ziar bu baax personnel bi foofu sax laa bëgg na dugg parce que ñoom laa war na njëkk nuyu sax parce que personnel Touba Ndiène Couty vraiment ki ci kaw ku ma limee rek juum ki ci kaw ba ci suuf ñëpp waaw vraiment ñoom ñëpp ñoom dañoo jàpp ci liggéey bi parce que depuis léegi mu war a mat 20 jours wala mu jigee ko ñu ngi ci atelier bi di fanaan guddi ak bëccëg ba léegi vraiment ñuy ay jàmbaar nangu lool ñu ko nangu lool quoi waaw doon jàmbaar waaw vraiment it maa ngi leen di sant te di leen gërëm bu baax nag te ñaan yàlla yokk xéewal yi bu baax nag vraiment ni bu baax la ak sama secrétaire Astou Ndiaye ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu di ziare ñëpp nag di béggee ñëpp vraiment waaw sama xol sedd na daal ñu ko sama xol sedd na yéen it maa ngi leen di ziare bu baax nag waaw di ziare sama famille encore
ne ko sama famille samay soxna sama njaboot samay mat sama lépp parce que ñoom it vraiment ñu sonn lan parce que doon téer jabaru téer rek téer la parce que heure yi ngay wàcc moment boobu chaque jour yaa ngi dagg seeni nelaw xam nga affaire yi metti bu nelaw bu ko see dagg rek jeex na ñoom it vraiment maa ngi ziare ñii samay soxna di leen ziare bu baax nag bu baax a baax daal comme may ziare waa Touba Ndiéné Couture rek macha allah bu ko defee nag lan ngay jox comme promesse li nga xamante ni mooy sa ay client loo leen pareel comme yi fi présenté li ñàkkul na denc nga yeneen yu gën a garaaw lan nga leen di wax ak aussi lan yan kàddu nga leen di dénk daal balaa ñëw tàggatoo. waaw client yi moom dama leen di sant di leen gërëm quoi client dama leen di sant di leen gërëm te leen ñu ñaanal parce que lii lépp ñoom la quoi ko lii lépp ñoom la parce que bu nekkee fii guddi ak bëccëg di fanaan rek ñoom la ñoom ñoo ñu yéene seen xaalis xam nga li ma la wax doyloo ñu ni ko doyloo ñu waaw am yaakaar si ñun ñu leen di ñawal ñaw yi rafet it ñooñu ñun man mënuma leen a fay quoi ni ko mënuma leen a fay ñun ñëpp maa ngi leen di ñaanal di leen ñaanal tabaski jàmm ak salaam ak xéewal yu bëri nag waaw di leen bëgge bu baax daal client di leen bëgge bu baax a baax daal vraiment waaw macha allah. waaw Serigne laataa ñuy tàggatoo nga jox ñu adresse bi ak numéro de téléphone bi. waaw adresse yi moom mu ngi derrière Sane Escale. ni ko Escale. Touba Ndiéné Couture mu ngi foofu quoi. numéro téléphone bi 117 692 35 96 Tigo bi 488 07 11 boobu moom bu ñu ci wooyee rek après di ma jot quoi ku ñu soxla yi jëleen numéro boobu boo taxawee centre culturel bi rek boo wootee dinañ la jël si quoi ñu ngi ci derrière centre culturel bi waaw jaay Touba Ndiéné Couture mu ngi foofu ak modèle yu nice nag waaw di waajal nag après tabaski bi màggal bi quoi ci leen jël incha allah rabbi waaw ñu leen di defal affaire yu rafet bu neexee yàlla incha allah rabbi waaw ba tey ñu ngi fii ci Touba Ndiéné Couture tey ñu fekk fii secrétaire bi di soxna Astou Ndiaye Astou ñu ngi lay nuyu baax di la ziar. maa ngi leen di fay maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di nuyu sama patron di leen nuyu ñëpp daal ak waa place bi. macha allah am na solo bu baax léegi ñu bëggoon xam ndax yow en tant que secrétaire nan ngay gérer accueil bi surtout événement bi nga xam affaire day xaw a changer tuuti nan ngay gérer affaire yi daal accueil bi. accueil bi moom. de métti na méttiwul mais on gère liggéey la ba pare ñoo ko préféré. dina ku ñëw ak ni muy dëkkee ak yooyu noonu dinañ ko gérer jël la accueillir la si biir. jox la ndox nga naan to waxtaan ak yow bu dee amoo idée pour jënd benn yére wala amoo embrasse de soie ñu guider la si benn proposer la ay lii boo xamante ni dina la neex daal ba xam boo ko jëndee ñawlu ko mooy loolu. macha allah am na solo bu baax a baax ñu bëggoon xam également naka ngay gérer ku nekk ci seen ndax doo juum parfois ak affaire yi xam nga tabaski bi ñaw yi dafay bari parfois nit ñëw jox la benn bassin ba doo juum jaawale ko brodé wala quelque chose comme ça. non loolu moom duñu arrivé parce que maay secrétaire bi maay gérer ku ñëwul comme ça exemple yow boo ñëwoon ñu andi sa tissu getzner dama si def escorte bi taf ko si bind sa tur ak sa mesure bu fekkente ni da nga kaa soxla avant tabaski sa date ñu bind la date bi nga koy jël si ba pare dama koy après bindal ko si kay bi def sa numéro téléphone pour sa ñaw lu si sikk wala su si am wala bu paree ñu woo la téléphone na la sa ñaw pare na. macha allah moo tax jaawale tissu yi moom duñu daal faral di daal kon loolu lépp mu ngi basé wu ci organisation. ok lépp dañ ko organiser. macha allah am na solo bu baax dégg ngeen li soxna Astou wax maanaam fii daal ku fi ñëw sa tissu du réer te doo am benn problème te dinañ la ko gérer ba mu normal ba nga xamante ne nii leneen lu ci mënti sikki également dinañ la ko gérer bu baax a baax kon nag adresse bu meilleur bi fii la Touba Ndiéné Couture di leen woo yéen ñëpp ngeen daal di ñëw yéen waa Diourbel doomu Diourbel la ngeen ñëw venez nombreux bu ñu jógee ci tabaski bi màggal gi ñëw ñu gérer ko rek comme d'habitude. Modou tabaski la woon waajal tabaski fii ci Baolcom tey nag ñu ñëwoon ci Touba Ndiéné Couture ànd fii ak ki nga xamante ne nii moo di Serigne mu présenté ñu ay ñawam wax dëgg yàlla ñu ngi leen di woo bu tabaski bi jàllee ak yeneen événement yu mënti doon ngeen ñëw ndax adresse bu baax bi fii la man moom Najwa à partir d'aujourd'hui maa ngi fii di leen woo yéen ñëpp di leen jox rendez-vous ci beneen numéro ku ci bëgg rek contacter suñu service commercial
ñu ñëw que ce soit nga nekk tailleur wala nga yor salon de coiffure ak lu mu mënti doon lépp loo xamante ne ni dañ ko soxla si tabaski bi ñu ngi lay woo bu baax a baax pour nga woote ci numéro commercial bi d'ici là portez-vous bien, merci. Baolcom, Baolcom pour avoir une bonne communication. Baolcom, bienvenue chez vous.